أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بوكي جلدي بوكي تالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نينو كودا دفي بونو دنگمالي بسوب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بي موي لي ني ووي غامو نوغي فاتالي اكا سوني تامبالي كو سي سونو بوب salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu daa def di ko jox hadiya sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu gën cee góorgóorlu bu baax gën koo fonk nu def ci lu nu man noo ngi fàttali ne dara gënu ko ci jox ko hadiya moom sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi moo ko gënal lépp ci jox ko hadiya te woyof na ci wax gi diis lool ci biyool te moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne sunu boroom moo nu ko sant te di ko defandoo ak nun kon loolu di ab sag bu rëy ci nun jullit yi te moom rekk mooy jaamu gi nga xam ne boo ko doy def di ngistal sax sunu boroom subhanahu wa taala dina la ko nangul ngir rekk fonk gu mu fonk sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. am na ci gaa yu baax ya ku ne li ñu wax ni ku julli ci sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon yëkkati la fukki daraja bindal la fukki jëf yu rafet faral la fukki jëf yu ñaaw ki nga xam ne da koy def te du ko teewlu moom la yàlla di defal loolu waaye ki koy teewlu li ko ci yàlla di defal yàlla rekk xam ni mu toll ndaxu bari waaye ci ay xéewal sallallahu ala muhammadin nag muy salaatu googi di sallallahu ala muhammadin mooy bi ci gën a gàtt ci salaatu ala nabi yi ba tax na mën nga cee def lim bu takku ci diir bu gàtt te fii gàmm soreetul kon ñoo ngi leen di soññi ci ku ci bëgg a def lim yu baree bari te takku lool mu jël salaatu googi di sallallahu ala muhammadin ngir mu mën cee def lim bu takku fii gàmm jox ko hadiya sayyiduna muhammad sallallahu taala wa sallam suñ boroom defal ko ci yool yi gën ci yool yi fulal ko ngën ji ful lu kawe njortam te boole koog sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon yal na nu yàlla àggale ci bés baak jàmm te sunu borom subhanahu wa taala nangul nu liggéey gi ñuy liggéeyal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu القهار العظيم ذو الجلال والإكرام والعظمة والإنعام